أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ginnaaw loolu nag mbokk yi ñoo ne nuyu bu tedd, nuyu bu sell, nuyu ahlul janna te muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. ginnaaw loolu nag ñi am mbégte di leen ndokkeel bu baax ci chehr bi ñi nga xam nekk nga xam ne mooy chehru ramadan, surtout mooy ci fukki fan yi mujj yi nga xamante ne ñoo ngi ci waay dugg nga xam ne ci guddi gu tedd googu noonu fa la nekk nga xam ne moom la guddi googu noonu la yàlla si moom subhanahu wa taala di wax naan laylatul qadri xayru min alfi shahr. ginnaaw loolu nag chaque jour ci jour yi mooy ci chehru ramadan dañ daan amal ay waxtaan, wala ci yenn jour yi sax dañ daan amal ay waxtaan yu am solo, waxtaan yoo xamante ni maam waxtaan diina daal nga xam ne lépp day dem ci ilal kitaabi wa sunna. tey jii nag ñu war a barkeloo ab benn aaya bu tuuti rek nga xam ne mooy innamal mu'minuuna ixwa. waaye nag dara taxul ma waxtaan ko lulul maam maa gis ne maam mbokk yi maam ak jamono ji ne gars yi nga sàggane ak mu saxaaba yi ak salafu saalih yi mawqif bi ñu amee woon ak li nga fonke woon. parce que boo gisee sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ay ahadis yu bëri mu si daan wax naan ay kuunu ibaadallahi ixwaanaan lu si mel ne xadis abi hurayra boobu bu noo wax naan al muslim axul muslim, naan jullit benn mbokk la muy jullit te ñun ñëpp dañuy war a nekk ay jaam yàlla yoo xamante ni maam dañuy war a murawata. loolu la yàlla di wax naan yaa ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. mu nekkoon loo xamante ni yittaloon na maam yittaloon na sallallahu alayhi wa sallam trop, parce que moo xamante ni dikkoon na Madina lu mu njëkk a def dafa taxaw jumaa ja ñaareel bi nga xamante ni maam bu mu taxawee jumaa ja pare maam li nga xamante ni moom la defaat mooy def almuaxaat nga xam ne loolu moo nekkoon feet bu mag la woon ci islam nga xam ne mooy mbokkale diggante jullit ak jullit. ginnaaw bu mu defee muaxaat nag diggante jullit ñi ak jullit ñi ak mahabba daal fi feeñ bu baax nga xam ne sax da ngay gis koo xamante ni day jël alalam daa koy xaaj ci digg bi daa koy jox moroom. mu nekkoon loo xamante ni tamit ambiya yi maam amul leen yitte trop, lu mel ne Seydina Ibrahim bu noonu ñaan doo wax naan rabbana ighfir li wali walidayya walil mu'minin las teg jéggal ma te nga jéggal sama ñaari waajur. mais bu mu wax loolu pare da see wax ne maam da see teg maam nga jéggalaal jullit ñëpp. naam ba tey tamit beneen yonent bu am yonent bu wax naan rabbana ighfir li wali axi. kon ñoom duñ dem fenn daal di bàyyi seen mbokk ba tey tamit ñaari doom suñu maam Adama boobu noonu nga xamante ni kenn ki bëgg naa rey morom ja da kaa wax ne ko fekk naa jël sa loxo di may rey man du ma fekke naa damaa bëgg rey man du ma jël sama loxo di la rey, ngir ak mbokk bu dox suñu diggante ak cofeel. la in basata ilayya yadaka li taqtulani ma ana basi yadaya ilayka li aqtulak inni axaafu allah rabbal alamin. ba tamit yonent bi am na li xamante ni maam tere nañ ko ñun diggante julit ak julit, bokk na si rek muy ay laa taxaasadu wala tabaagadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana, naan bu leen iñaanante te bu leen bañante te bu leen warante ginnaaw. parce que loolu noonu dafa am lu ñu waral ci islam, maam dafa am lu ñu waral ci baynal muslimin, parce que loolu mën naa waral ay firaq. parce que jamono yi Ali ibn Abi Talib bi nga xamante ni Ali ibn Talib nekk na xalifa, tadaabur googu noonu ak tabaagud googu noonu amoon ci benn muslimin moo waraloon maam jullit ak jullit di xeex nga xam ne dañu def ay firaq wala ay firaq naam di xeex daal nga xam ne loolu jëlul ñun loolu wul ñu kaa nangu. waaye nag loolu ñu gis ne maam saxaaba yi ak nit ñu baax ñoon mawqif boobu ñu amoon ci innamal mu'minuuna ixwa, maam dafa mel ne suñu jamono ji dañ kaa woon ginnaaw trop. nga xam ne dangay gis ay dëkk jullit yoo xamante sax maam dañuy jël ba seen jaww di si yaatal ay yéefar pour mën a jëkk ay jullit nga xam ne loolu mën nañ kaa woowee bidaa bu gën a ñaaw. waaw mën nañ kaa woowee bidaa boo xamante ni gën naa ñaaw. te jullit ak jullit dañuy war a bëggante, war a def murabata maam jàppante. loolu la yàlla suñu digaloon ci ay bi isbiru wa sabiru, maam muññen tey mujjale te ngeen def murabata jàppante. maam ngeen jàpp kii maam nga jàpp ne kii mooy sa mbokk, lépp loo dal rek dalaa war a dal. loolu yéen sallallahu alayhi wasallam di misaaloon ci xadis boobu noonu naan jullit ñi dañuy war a mel ne tabax nga xam ne comme benn bu xasee ba daanu rek li ses yëpp daanu na. ba tamit misaal na ko naan jullit ñi dañuy war a mel ne ab yaram nga xam ne masal sama bopp bu doon metti sama tànk yi day lànk ne du dem. naam kon jullit loolu war a mel, jullit dafa war a bëggante te du iñaante te du bañante te du woto wanante ginnaaw, waaye tamit di jiital kalima at tayiba, di jiital ay diisoo
di jiital ay amalu saaliha kon xam naa ne ñooy jéglool baax di tënk foofu noonu di leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu